Hello, ladies and gents. Hello, dear followers. Hello, dear members. Welcome back to our channel for learning English. Jàngal ma anglais ci wolof. asalaamaaleykum sama gars yi ñu ñuy seetaan di ñuy topp ci suñu chaîne YouTube bi di leen wax dal leen ak jàmm ci suñu chaîne bi ñiy jàngee anglais dañuy tuddee ko jàngal ma anglais ci wolof. Don't forget to subscribe to share the videos with your friends who want to learn English. Bu leen fàtte ngeen abonné di partage vidéo yi ak seen xarit yi nga xam ne ñi tamit dañaa bëgg jàng anglais. Tey nag suñu leçon bi mooy li expression for the Tabaski ay expression ngir Tabaski bi. Awa ñu dem. It's time to pray. It's time to pray. Du pray mais pray. Mooy waxtu julli bi jot na comme ça jouru Tabaski bi. It's time to pray. It's time to pray. We are late. Hurry up. We are late. Hurry up. Modou, we are late. Hurry up. Donc we are late moom mooy tardé nañu. Hurry up moom mooy gaawal. Hurry up gaawal wala gaaw leen. We are late. Hurry up. Tardé nañ gaaw leen. Donc heure bi moo jot mu ne ko ci tardé nañ waaye gaaw leen. We are late. boo bëggee wax dama tardé I am late. I am late mooy dama tardé. ñu dem benn expression. Tie the sheep to the stick. Tie the sheep to the stick. loolu mooy takkal xar mi ci bant bi. takkal xar mi ci bant bi. Tie the sheep to the stick. comme ça heure julli bi jotee wala ñu war a julli ñu ne takkal xar mi ci bant bi. Tie the sheep to the stick. wala benn expression. Tie the sheep to the fence. takkal xar mi ci sàkket bi wala ci miir bi. Imam is coming. Imam is coming. Imam is coming. Imam is coming moom mooy imam mi ngi ñëw. Imam is coming. donc Modou is coming. Modou mi ngi ñëw. wala nga oma téléphone boo yow la ñuy xaar maa ngi ñëw ma ne la I am coming moom mooy maa ngi ñëw. I am coming su ma la bëggee laaj ndax yaa ngi ñëw. Are you coming? Are you coming? ndax yaa ngi ci yoon di ñëw. Are you coming? donc take the map prayers. Take the map prayers. Take the mat prayers du map mais mat. Take the mat prayers mooy jëla si jaada yi. Mat prayers moom mooy ay si jaada mun na nekk basan ci mit wala nga ne rock prayers. Rock prayers RUD moom mooy si jaada. waaw take the mat prayers jëla si jaada yi. comme ça kii mi expression bi comme kuy wax ak doomam rek. Go and sharpen the knife. Go and sharpen the knife. demal daas paaka bi. Go and sharpen the knife. Go and sharpen the knife comme bu jullee ba pare ñu war a rendi xar mi mu ne la go and sharpen the knife. demal daas paaka bi. demal nga daas paaka bi wala demal daas paaka bi. Go and sharpen the knife. Go and sharpen the knife. Sharpen moom mooy daas. waaw beneen. Ali slaughtered the sheep. Ali slaughtered the sheep. Ali slaughtered the sheep. Ali slaughtered the sheep moom mooy Ali mooy rey xar mi. donc slaughter wala nga ne slaughter comme anglophone yi. slaughter wala slaughter. slaughter. Ali slaughtered the sheep. Ali slaughtered the sheep. Ali mooy rey xar mi. I skinned the sheep. I skinned the sheep. I skinned the sheep. I skinned the sheep. may fees xar mi. I skinned the sheep. may fees xar mi. donc skin moom moo nekk der. der comme ça sa yaram bi nga ne yow sa der bi dafa ñuul donc mu nga wax dark skin. dark skin moom mooy der bu ñuul. dark skin. dark moom mooy lu ñuul. skin moom mooy der. black skin moom mooy der bu weex comme tubaab. black skin. donc I skin the sheep. may fees xar mi. I skin the sheep. may fees xar mi. ñi ñëwaat beneen expression bu bëggee wax bii ni moom mooy forgive me. forgive me. forgive me. forgive me. forgive me baal ma àq boo ko bëggee wax forgive me rek ngay wax baal ma àq.
waaw comme nga tooñ nit ki ci mi nga bëgg ko wax baal ma mën nga ko waxaat bi ci mit baal ma. Forgive me baal ma ak ñaar yëpp benn la. Forgive me moom mooy baal ma ak ci ak. I forgive you forgive me. I forgive you forgive me. I forgive you forgive me moom mooy baal naa la baal ma. I forgive you forgive me baal naa la baal naa la. I forgive you moom mooy baal naa la. Forgive me moom mooy baal ma. waaw nit ki ci la waxee baal ma àq dag naa koy baal naa la àq baal ma ci mit donc moo nekk noonu I forgive you forgive me. ñi amaat beneen expression mu nekk may Allah forgive all of us. May Allah forgive all of us may Allah forgive all of us. yal nañu yàlla boole baal. May Allah forgive all of us. May Allah forgive all of us. yal nañu yàlla boole baal. May Allah forgive all of us. ñu amaat beneen expression bu am solo ci mit may we witness it many more years. May we witness it many more years wala nga ne ko may we witness it many more years. yal nañ ko fekkee ay at yu bari donc moo nekk noonu lañ koy waxee may we witness it many more years voilà donc may we witness it many more years yàlla nañ ko fekkee ay at yu bari. Witness moom mooy teewee loo fekkee I witness it maa ko fekkee. May Allah give us long life health and wealth. May Allah give us long life health and wealth. May Allah give us long life health and wealth. yal na yàlla guddal suñuy fan may ñu wér ak xaalis. May Allah give us long life moom mooy at yu bari waaw guddal fan. waaw health moom mooy wér gi yaram health I am healthy moom mooy dama am wér. I am healthy boo bëggee wax dama am xaalis booy man dama riis I am wealthy donc may Allah give us long life health and wealth. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos. Again, don't forget to subscribe to share the videos with your friends who want to learn English. bu leen fàtte ngeen abonné ngeen di partager ci mit beneen yoon ak seen xarit yi nga xam